va bien. T'es bien arrivé, j'espère. Oui. Hein? Merci. Tu es la bienvenue, hein? Merci. Jarul ngay dem néeg ba wuy ma kaay toog nii na ñëw fii. Bébé. Bébé. Goro bébé paa bu toll nii nag bàyyi nga naan ko bébé goro bébé. du sa bébé. moo man du sama bébé. man kër laa koy woowee kër. dangaa am sa kër mu am bébé. waaw. ku ne tànn na turam. na jël kër na jël bébé ma jël sama kër. kaay toog fii ñu seet la kaay. bàcc leen ma nii rek. kaay toog nii bébé. bàyyi ko mu bàcc fii. liggéey bi dafa bari. liggéey bee bari ci biir. waaw dëgg la kay. Miss moom xalaatam mu ne dalay woo wax. waa man daal dama toog ci wàññi togg nii rek. xetu togg bi dugg ma daal. sama xel bi jaxasoo. am lu ma romb benn idée bu garaaw. yéen ñaar. waaw. yéen a ngi sool de. Sool. waaw il était ay musicien. yéen a ngi waxtaan waaw. sool mooy. sool mooy waaw. mooy yéen a ngi wax. léegi daal xam nga chaque korité nag ñun dañuy dem kër Biddew. sama xel ma ne xaaral nag ma wax la comme ça année bii ñu toog fii. yor nga sa ñaari jeeg. loolu la wax waaw ba pare kër gi macha allah yaatu na. loolu moom moo ko xalaat Miss Thiam ma ne ko nan ko proposé dan. waaw xalaat bi baax na rafet na. si. rafet na maa ko xalaat. maa ko xalaat dem wax ci Miss ma ne ko Miss yow jiitu rek nga kon wax ma. summeekuwaat nga nii. ba set yow sànq yaa ne ma fii mii sa ko xalaat. moo ko xalaatoon bi mu ñaawee bu rafetee ma la. gis nga gis nga kon laa damay jël victoire jàmm Gis nga. maa ko xalaat. gis nga. Man maa ko xalaat. ginnaaw sa xalaat la. sama xalaat la. waaw man tamit da ngeen may ma xalaat. loolu ci xalaat defal lii nangul lii baax na de idée bi nice na maa ko xalaat. man gis nga bi may xale. sama yaay su bëggul ma laal dara. danaan ma demal jël lee. bu la nee bu demal jël ko. waaw ci nga koy jël fekk bëggul nga. bu yow lii buñ ko def baax di rafet lii buñ ko def. dama leen di wax bu leen ma forcer. waaw. bu leen ma pousser ba dem. nañu manqué yenn suñu bagage dem julli ji waat. Naata. bu loolu du la sikki de borom kër ga. bañal de bañal de bu nangu de. bu la kenn moom teg nee na pression. suñu ko bañ ci lay nangu. Alors, moi et Passam, on s'est rencontrés la première fois, c'était à Paris, dans un restaurant d'un de mes cousins. C'est lui qui faisait l'animation. Il était vraiment drôle et sympa. Et toi, Emmas, vous vous êtes rencontrés comment? On s'est connus à la banque. J'y étais pour faire un dépôt. Et il m'a devancée, alors que j'étais la première. Après ça, on s'est chamaillé là-bas bien bon. Vous êtes chamaillés? Oui. Mais ça a bien fini. Ah oui. Ah, Dis-moi, oui. est-ce que tu es mariée? Ah non, pas encore. Ah bon? Est-ce que tu voudrais que je te trouve un mari sénégalais? Oui, pourquoi pas? Oh, Mhm. ok. salaamaaleykum. yaay. waaw Mass. Fall na nga def. ñëw nga ça va. alhamdulilah. waaw. na ngeen def. waaw. waa suba léegi déggante nga ak Paasa. Paasa non non déggante gu ñu. lii moom ba jàmm la man dama koy woo rek. mënuma wàññi ñaata yoon laa ko woo muy sonné dans le vide. bon xam naa peut-être waaye dafa war a jàpp rek. essayel woo ko ba xam. yow jotuma ko de mi ngi sonné dans Mass le. dangaa teel a raccroché. non mais xam naa dafa jàpp rek. essayé waatal. waaw d'accord man bàyyi maa yegg ci biir léegi naa insisté bu jot ko. Mass insister. dinaa ko sama yegg ci biir. amul problème am naa crédit. sama téléphone mos du ñàkk crédit. kii de yàlla bu dañ ko ramasse. lii. allo waaw waaw jàmbaar maa ngi génn nii de mais amul problème léegi avant minuit naa def le tout ba yónnee la document bi waaw avant minuit d'accord c'est bon waaw ok waaw.
Miss pare nga. Bébé vidéo. Bébé vidéo. waaw bébé vidéo sañse na ah. bébé bi. ah yaa sañse nii. comment ah kii kan la loo bëgg fii loo bëgg fii bii wala bee. noo ma gisee. ah. bébé vidéo leen gën a sañse de. waaw nangu naa ko doon. ah. nangu naa ko nit xale leen gën a sañse de. nit yaa tey moom débordé woo ma. li nga sol rafet na mais gënoo grandiose keroog da nga dépassé lay bon ci sañse. xaw naa laa rey keroog xanaa dóor ba ma tëdd. kër ay ca yoon la. wuy ma man du ma mën a dem am teeku. du ma mën a la. waaw dama am urgence. ñan ngay bàyyi ñu de. waaw dem leen. ndax. léegi dégg ngeen appel bi ma doon wuyu ki ma doon woo léegi dégg ngeen li ma wax. fi mu ne avant minuit war naa liggéey document bi yónnee ko moo tax xam naa du ma mën a dem. Dan dégg naa appel bi maa la gën a jege nii. waaw dégg naa la. waaw minuit Hervé ñu yónnante ko su ma la yónnee message fekk jeeg ji dem rek nga ñëw. taxulaa ay femme faama ragalal yàlla man bi may wax téléphone maa ko ne document bi naa la ko yónnee avant minuit. waa léegi suñu génnoon dem tëll fekk laa jigéen boo nee sama collègue la luñ ci mën. waaw waaw luñ ci mën. ay femme de rafet njort bàyyi li ngeen def. ci la bébé xoolal toogal nga def sa liggéey comme il se doit dégg nga bu la kenn disturb femme jógal ñu dem yow. yow Miss Thiam bàyyi ma laal ñun ñëpp lañu invité ndoo laal ñoo solo ndoo lu tax ñu fi bàyyi suñu jëkkër yow. waaw léegi yow jëkkër dañ koy bokk fan la réew mi toll. foog mu leen yoon bi léegi mu ubbi sama ak yomb liggéey document bi fii ba minuit ba xam dinaa génn kër gi wala duma génn. dama lay wax ne ñun ñëpp ay demandoo ensemble léegi jëlal sa machine nga gàddu koog document bi nga dem ba néegu maas toog liggéey ko ñun ñu. yow ni nag lay demee kër Mass dafay dafa liggéey loolu ça se fait pas femme. nit ñëpp dinañ toog man toog seen biir man di ut fu may bokk. vraiment ça se fait pas. yow foofu sama kër mag la kër foofu du kër jàmbur di. mais du ma fa dem nit ñëpp toog di ndogu man may nekk ci ay seen kaw di liggéey. loolu kon nga dama def fa say dossier fii ba ñibbi si. saa yoo ñëwee nga liggéey ko heure bu paree nga yónnee ko. oui ma jëla xar. waaw na dem moo gën wax dëgg la. mooy noppale kay di laa xam. du ma teel am sama saak. am sama saak maa aay am sama saak. dan am sama saak. yow mi xajama bu ko gis sama saak. Iso ñëw nga. naka ça va cool. tey plat bi lan la. tey moom franchement xawma sax lan laay togg. laajte naa Mass waaye nee na ma lu ma togg rek bëgg na. loo bëgg ma togg tey yow. ma ne laaj. waaw. xala defal yaasa. amul problème. dinaa la laalal tey yaasa triplé. yaasa triplé. yaasa triplé buy am ñetti façon yàpp. yow lii xanaa lii ma nga soo dégg yaasa triplé. yow xaaral rek. non lii foo sama amee sinab dégg ko laa ilaha illallah. Biddew. tey plat bi lan la. yaasa triplé. yesa mes amis de sinap tey Biddew yaasa triplé la leen indi. lu ngeen mës a dégg toog leen xaar lépp ngeen di gis. yaa fi ne. doo seet ma. loolu neex na. ay dina waay.
yow ça va. Ça va tey si jàmm. ça va sant Xool sa tamaat. ñëw na. waaw. lan la kan la. kii danaa ne moom danaa la moom sax. laa la indi lan la ñuy trondo. ah ayca yegg si leen. merci. samay jeeg dañ laa tuma ba nga tëdd. kii jeeg bu relax la de. samay jeeg dañ laa tuma. ne ko da nga relax. amul relax da ngeen koo tuma samay jeeg da rek. nga bëri tooñ. ak sama yaay. sama jeeg yi duma na leen. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool si melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna Maas xoolal dan toogaayam bi ni mu jekkee ñeewoo gaa gisoo. ah bu xoolee gauche rek bu xoolee droite yow ñaari jeega li wërsëg la. ah yow kon dangaa ñàkkul Maas wërsëg la mais wërsëg de ak jagleel la jagleel. yàlla ko jagleel bi ak jagleel. macha allah. est-ce que xam nga ne li nga sol moo dàq bool. ban ubbi bool bi nga xam. looloo tax nag balaa maa wàcc moom nga te ko ne woon ca waañ wa yow. sooy yow moo ko de damaa xam biddéew rek. ma miin boolam rek day balaa maa wàcc mu xool ndax jar na ko am déet dina ko jar de da koy jar. jar na ko de. kay waaye dafa laaj yaay. amal na amal daal nag meeru. ayca bismillah. lii mooy nërmeeru daal. ayca bismillah. waaye. vidéo lii lan la ni. lii mooy yaa sa triplé. yaa sa triplé. ñetti ndawal. poulet pintade ak pigeon. ñetti poulet pigeon pintade. chéri noté leen plat bi. yàgg na. lii de mooy PO Cube. fee occupe. comme peelu mosom. ba pare nag ñu bëgg laa takkal ñaareel. dañ ko naan takkal ñaareel de. wujju. wujju jàmm. ku ko doon wutal ñaare. maa développé développé. ah. Maas. dan du man de sama yaay de moo ne pour biddéew takkal ma jabar. mère. yaay dugal wujj ci kër gi. moom bi teew bëggoon na de ah. yow ci ànd. biddéew daa xool naa fi.